jox ko teg ko ci loxo Cheikh Tidiane ak Ibou Fall ñu tas kii séddaleel ma ko ñëpp vraiment parce que nit yu baax lañ soutenir nañ ma ci lépp ñëpp taxaw nañ ma am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen lépp topp ma ba léegi muy Aziz sama assistant personnel ak sama photographe Ahmadina Aziz Malick Prod sama vidéaste ak équipe bu I plus ñëpp tout le monde je remercie tout le monde franchement. sànq dañoo jël maanaam ay mbokkam ñu def ay témoignages yu rafet si moom ñu ni moom maanaam yaayam saykat la te moom tamit xale bu baax la ñun témoignage ngay def si man ba ma ko njëkkee gis dama ko message ne ko yow yaay doon sama jabar si saa si laaj ko moo ngi ne premier jour ba ma ko gisee laa ne mooy doon sama jabar après finalement voilà jour bi jot na bi ñu annoncé mariage bi nit ñi dañoo foogoon ne ay kaf la mais man nekkuma ci ay caaxaan quoi ndax je me marierai une seule et unique fois incha allah bi ci dimanche moom bu génn bu dem fenn dafa maga rakkam bu jigéen moom ma ko présenté muy Rila ci moom laa gisee ba ma ko gisee ci internet ba léegi dinaa ne mooy doon sama soxna daal non du awa yaay mooy yaay yeneen jabar yi moom sama jabar rek la point may remercier décoratrice bi muy c'est mon jour Kumba ak Bamba Ndiaye pour le cocktail ak Papi sama rak bu décorer sama kër yaay ak ñëpp ñu jàpp organisation bi tout le monde demain lundi ma def mariage civil fële ca place de l'Obélisque restaurant pour heure ña invité ñëpp incha allah mais foofu moom xam naa ne bu ngeen ñëwee di ngeen Wally waaw xam naa dafa amagul jot ñëw rek incha allah taxawaayam waaw taxawaayu ñëpp rek comment ni gis ko ñëw na wuy sama ak ñeneen comme ni ñëpp ñëwee Cheikh Tidiane a ngi fi Wally ngi benn la rek Beewaat
Malik puudar ba loo bëgg sécurité la pousse xala Elle a dit officiellement, madame, à sa sœur. Allez.